lay delloo si ay dara di lay nuyu di lay jox sa wàccuwaay di am mbégte ak contentement sa liggéey rafet na trop macha allah ñu ngi jël suñu temps di lay suivre di nuyu bépp doomi Grand Yoff di nuyu àdduna di nuyu Sénégal di wax waa doomi Grand Yoff tey seen bés la ak dimanche incha allah ñu si woo gaa yëpp yàlla mel ñu ndam si kaw Gris Bordeaux ak Tapha Gueye Trabaxa ndax ñu ay doomi Grand Yoff la ñu ku ñu xam bii Sénégal xam ñun dañaa ñemee bañal suñu drapeau ndax ay doomi Grand Yoff la ñu te Grand Yoff amul lu bésu doomam waaw di wax dëgg yàlla moo tax ñu jox déplacement jóge fu ne ñëw jàppale suñu mbër yàlla ñeneen yàlla may ndam incha allah dimanche voilà kontaan si yow bëgg seeke jaajëf ay jërëjëf ah da ngay laaj Mbaye bu Zarko man la xale Mbaye bu Zarko kenn du la wax yow la gars yi topp waaw loolu jeex na foo ko dégg ñoo ne galas waxal ne ko Mbaye bu Zarko galas a ngi nii dofu Zarko yi ku nekk ngi génn nag naan ay dof keroog nee na mooy mën a dof toog dof yaa ngi nii toog mais gars yi ne leen Gris Bordeaux Zarko mënul yëngal Gris teg jeexal la def nii ali nga Gris benn jooy la saraxam bariwul ay supporter am lay nax Gris bii góor bu dëgër la de barki Serigne Bamba kii góor bu dëgër la de Zarko biiru yooyu de ñama nga xeex ak Gris daa ñeme dóor ngay laaj moom ña Gris mën na dóor mais ñemewul keese ñemewul ama benn ku lu ko dóor mu abandonné combat bi Gris di nga ñam de billaay wallaay di nga ñam dina ñam de kenn du la wax moom kenn nice lépp jàmm kay organisation fii macha allah waaw macha allah kay waaw xam nga rek Grand Yoff moom su manko wee rek pour def dara rek mooy loolu affaire bi day nice quoi noonu la fa demee la ngay wax Zarko la ngay wax bari ah Zarko moom li ma koy wax yomb na ndax Zarko du ñeexu ñebe benn xale ku ko ci weddi da ngaa seetaanu moog Siteu bañ sekkee xare demoon bàyyi li mu amoon ñëwaat ñëpp jugé ne xale màgg na dégg ñëpp naan mag la wante ni bam ci bëre bag la lu muy def ana ko ko bañ deretu Grand Yoff tax mu sañ jëla avance am doo bas cuun doo arrière bas ay la xëy la man la ko ogi bi laa ko wóor noonu la fa demee nag borom garab rek mais respect naka la maa lay bëgg ñuy bëgg de tey lu la ngeen organiser open press bu mel ni ñaari mbëri dajaloon waaw open press bu ñu ko organisé tey boo gisee pour boolewaat Grand Yoff ak mbër yi ak supporters yeeg acteurs de culturel yëpp doomu Grand Yoff yëpp booloo bon mu nekk fête quoi parce que tey lu musul am boo xoolee stade bi c'est la première fois ñu def ko parce que maire Grand Yoff tey muy Madiop Diop moo yombalal gars yi ne Grand Yoff dañu nekk en fête ñëpp bëggee waaw. ñaari mbër yi dem ci ay bés yu mag lan nga leen di wax. waaw nañ xam li ñuy nekk seen ginnaaw. parce que muy Zarko tey moo yor flambeau bi booy papa bari mu ngi ci ginnaaw moo koy accompagner donc ñoom Grand Yoff la ñu représenté maanaam et bi yëpp la ñu représenté tey Grand Yoff moo soxla ndam moo leen di ñaax ñu ñëw am ndam den kontaan waaw incha allah. waaw yow sa taw feex open press looy wax si open press bari Tapha Gueye de nee na buy sangu xale du koy kooku paala kooku bëñ la ñuy dindi kooku paala nga naa may lan ci diggi gaw bi barki Serigne Touba Mbacké kii xale bu ñuy nax léegi kii du xale bu ñuy nax kii boy boy bi la dafa toog yow mafia naka la ça va mais tur bi na la ali ngeen Emma ban mafia la mafia bari lan ngay wax bari di jëm ci bis bu mag di ko wax ne ñun moom rek la ñuy topp waaw yàlla ñu yàlla may ndam bu seddu guy waaw ba Serigne Touba bari seul bari kese fis yaa ngi xot ban mafia bari seul mais lan ngay wax bari ah mu góorgóorlu rek joxe lépp ndam rek andil ñu ndam loolu rek lañ bëgg nga dem stade bu baax yaa foo ko fa am loo ne maa lay bëggee yaa am jàmm mais tey gis na ci open press bari waaw bari mooy loolu sama waay la jàmbaar la lu mu wax nag doom nday ñami la baaw ñu ñëwal ko waaw mais day jëm ci bis bu mag lan ngay conseillé di bëri ku mel ni Tapha Gueye de bëri ak Ama Baldé bëri ak ay ndaana waaw bari loo ko conseillé rek mu juum da nga koy bàyyi mu bëri xelam rek mu comme mooy wàcc si suuf waaw Moustapha Gueye loo conseillé nit boo ñëwee da nga fay indi dafay gis leneen combat bi waaw day daan dem yoonam waaw kontaan aja yow ay boy fis looy des na boy magu bari ah di nga wax sa rax naka mu yaa maa ngi ci jàmm waaw yow dafa naa c'est pour la première fois nga ñëw open press bari xam nga moo la ci open press non yàgg naa ñëw open press de waaw sa rakk di bëre loolu lan la lay def dara di nga seetaan combat dama koy seetaan kay dama demee sat da nga demee sat waaw loo koy conseillé champion lay
ah xanaa mu def nank rek xam ne paa bi daa muus day naxaate. def ndànk waaw. kontaan ci yow. kii moog baari. fële ënd. waaw dee na. kan moo la andi fi. maa ngi sama bopp. sa bopp moo la andi fi. kan ngay supporter. Zarko. loo koy wax ci combat bi. yàlla ma am victoire rek. ah yàlla ma am victoire. yàlla na am dama. kontaan ci yow. li maam dafa war bu wér a wér. sa teewaay fii la. wala ziar ngeen waaw. teewaay bi fii la. waaw non teewaay bi Zarko ak Paare la rek doomu grand fii yaa ma gën a xam kenn du la wax. lan nga koy conseillé ci combat bi. jàpp daal ñi bi amul lu lay conseillé ñoo pare fépp. Tapha Gueye dégg na ne buy sangu xale du ko yëg. Tapha Gueye day xànj day wax lu ko neex dégg nga lu ma la wax rek bu sangoo ñu yërdu ko dóor ko njàmme kanam bu takk saabu rip. yaa ngi bilaay walaay taalaay. Zarko na. waaye paa bu bay paa mag borom mbir bu nga ne boobu noonu. xanaa la am si combat bi wax. mais gars yi nee na mbër musu ko humilier. mbër musu ko humilier dañ koy humilier daan ko nag ñoo ko mun foofu. yaa ngi loolu waxamu wàññi biir bi. yaa kenn du la wax. aja bu fekkee open press say nu mel nii lu. waaw waajal sek waa giri ne ko mu xaar dof bi soow baaba da ngay dal ah suñ faalo bi laay walaay ay la wér waa faal ak wér problème dof bee ñëw ko dof bi dafa yàgg waaw noonu la demee Ari seul. Zarko seul. rek tuur moo gën a suy drapeau ci. waaw mais Tapha Gueye dégg nee na buy sangu xale du ko yër te bu ko baari yëgee njàpp ñëru góor ñun du ñëru góor. xale bu dëgër bopp bi la. xale bu dëgër bopp bu dëgër bopp bi. day paajalaate. day paajalaate bi la. yéen a ngi wàcc dem sax waaw ña ngay waayal. kontaan day daw rek. mais ñu ñëw fekk la ci open press baari Zarko looy wax ci ñaar waaw bilaay contentement rek xam nga boo gisee lii la xamal ni Baye dañ ko mérité quoi te xam nga rek ñoom ñoo ñu jaral quoi di wax tamit waa Fass nañu waaj xam nga bari daan Tapha Gueye te bu suuf jaar ci yàlla Zarko. Tapha Gueye nee na buy sangu xale du ko yër non bari la de jàmbaar si biir jàmbaar yi. xale la dafa gis yoon sa di lekk lan ngay lekk man mu doon sokola. bu doon nen ngay lekk déedéet mu doon sokola. yow lay lekk mu doon sokola. bu doon sokola ak mburok nen ban moo la gën a mu doon nen. mbër koy ñàngal Senda koy ñàngal man ñaangalu ma de. ñaangalu ma de la daa sedd rek. sa xol ci la la sedd daa sedd rek. comme nan si lépp. baari loo koy wax ak sant yàlla rek yàlla baax na. Tapha Gueye de nee na buy sangu xale du ko yër jërëjëf jàmm. naaj kay. yaa wóor naaj. xamee nga ma. am na fu ma la xamee xam na gën yow boo ko benn koñ Grand Dakar yow boo ko benn koñ sa koñ laa dëkkoon yow. ñaari den waaw fa laa dëkkoon. lay wane fa laa yaroo. daje nañ grand kër Tukulóor daa dëkkoon fekk nga ma grand yi man la ko xamee naa kër Tukulóor. waaw maa nekk nii nag Ousmane waaw sax maa ngi grand yow nag. dëkkoo grand yow ñaar na li non dina grand yi maa ngi doon fii. mooy daw bilaay walaay. lépp jàmm mais am ak jàmm yow. champion waaw bilaay ñoo fa réew. lan ngay wax Zarko ak Bari waaw ñu Bari ak Zarko xam leen ñaanal jàmm rek. ba ko grand yi dafa neex quoi. asaan ma ko xool booy xam nga booy ba kontaan. yow ma dañoo décidé asaan maanaam asaan amatul lu ñuy wax dañuy daan Gris Bordeaux jël maire Dakar bi waaw yëpp Zarko bu toog kontaan ci yow jeex na boo ñëwee sëkk jeex na. doomu lay baax doomu lay sax naa leen naka mu waaw sant yàlla bu wér mais la ma nekk Bari moo fa nekk mbër mi ci biir waaw moo ci biir mais naka ngeen di waajalee ko comme peut être loolu waaye comme ñu ne waajale yenn bis rek xam nga moom ñun bis moom du ñu romb fenn wax dëgg fa yàlla da mel pour la première fois ñaari mbër dajal ci waaw loolu mooy soo am grand mooy soo am grand te tamit Zarko suñu mag la Bari suñu xarit la suñu rakk la mënuñu am leneen lu ëpp grand lañ juddoo fi ne defee lépp da leen ñaanal yàlla may leen ndam mu sedd guy muy Zarko muy Bari ñuy lancé tam benn affaire boo ñu jëm combat le 12 ñooy lancé non à la violence à Grand Yoff mbëri la ñu koy jël alalu jàmbur bu benn sono kenn ndax mbër bi nañuy ñaanal lu ñu ñaanal si mbër yi baaxul nañuy jàppale ngir yàlla war a sóor booy Grand Yoff yi ñu dem si jàmbur ñu si jàmbur bu ñu xeex bu ñu jël alalu jàmbur ku leen tooñ bu ñu fekk Bari mooy si entraînement mooy si lépp dafa agay moom gaynde bu màgget la rek comme si dëgg mu wax ay jégal de waaw jërëjëf ziar daloo ziar bi taxawaay bi rafet waaw gis nga taxawaay bi c'est normal Grand Yoff moo aye Grand Yoff moom moomee te bu Grand Yoff soxloo xam nga ñëppay ñëw jàpp si ñun Grand Yoff rek lañ am muy Bari muy Zarko que ce soit muy beneen mbër aussi tamit Grand Yoff lañ am doomu Grand Yoff lañ ko waaw noonu la fa demee pour la première fois Bari Zarko def open press lan moo waral loolu waaw mu nekk initiative bu nice ñu kontaan ñu rafetlu ko trop parce que Grand Yoff ñun benn lañ quoi Grand Yoff United la ñuy woote Grand Yoff mbooloo la ñuy woote Bari moom équipe Père Diaw la nekk Zarko mi ngi Grand Yoff mbooloo mais n'empêche
écurie yi nekk Grand Yoff yëpp benn lañ ñun Grand Yoff ñun ñëpp benn lañ ñu ñoo bokk ndey bokk baay ñu leen di ñaanal yàlla yóbbu leen si lamb ji may leen ndam ñoom ñaar ñëpp ndam lu sedd guy ñu ñëw feete ko biir Grand Yoff incha allah. jaajëf borom non yaa moom mais yan seer naa la borom dox waaw nan la demee ñëw naa Grand Yoff ñami laa ñëw jësi ma laaj ko borom rangaat waaw maa ngi woon si waa dama basé woon maa ngi woon Casamance quoi sama wàcc waaw sant yàlla di mu ne moytu ba Zarko bari ñoom ñaar defandoo benn open press pour la première fois Grand Yoff lu waral waaw tey jii ne amaana na ñu bokk journée comprendre nga ñoom ñaar ñu bokk li nga xamante ne mënuñu ko séddoo ñu ñaari doomu penn naar yi nga xamante ne tey jii nii Grand Yoff fu ñu jugee ñoom dañuy jug comprendre nga tey kii mënul def fii kii di def fële ndax lépp zone 7B bi la quoi moo tax ñu waral lii tey. bilaay lan ngay conseillé Bara mu def tekk rek waaw na def tekk. Tafa Gueye nee na buy sangu xale du ko yor bu ko xale yore mu ñaf ko njàpp. waaw loolu dëgg la mais Tafa Gueye amaana la borom bi lu mu lay wax du la dépassé wax bu fees si ay nopp la te boo ko déggee tempaayee ma yooyu bët amaana la bisu làmb ji di nga xam booy lu mu lay wax ndax nee na moom du la dépassé yaa ngi dégg. daal teg dañ lay jox cër bi nga moom ndax yow suñu maam nga waaw alors ñaa nee na ku la gis si néegu la ne mën a wax fu ngay toog nag waaw yow mais nice ñu ne yow dañuy lamb quoi waaw loolu demee ama yow àndana yow yàlla sa jàmm yàgg ndax tey jii ñu ngi gis lu ngay sensibiliser waaw tey dañ lay ñaanal xam nga borom bi defal la xam nga mu gën a saawan baaxan quoi parce que ñun ay Baye Fall lañ ñun soxoruñu dañuy ñaan baax xam nga borom bi defal la loolu gën si yow quoi waaw gis nañ sa